aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp nekk fi ci open press bu dikkam mu fas yéene dajeeg surprise bu jàmm gën te tey état bi ko fekkee tubaarkàlla ànd ki mbokki mbërëm ànd ki mbokki dëkkandoom am mbokki jàmmam dikkam nag xawoon fee pause tuuti ci mbër mu dem ba mu yàgg ci question boobu laa ko jëkk a laaj mu dem ba mu yàgg mu ñëwaat ma koy laaj ñëwaat gi lan nga ci wuddu ak lan nga ci bëgg dikkam. waaw avant tout dama naan auzu billah bismillah ina wàll yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba waa di sant balaa tout nag damay sant staff bi ba pare ñi nga xamante ne dañoo sonn ci démb ba tey ñi ngi nekk fii ci organisation. sant du wees ñëwal ci question boobu ba pare rek après ñu bàyyi la nga sant jàllale ñi nga bëgg a wax ak ñëpp. waaw loolu moom li ko waral mooy man làmb daf ma ameel bor te képp ku xam dikkam xam ne làmb da ko ameel bor ndax ku gis booy ne ci làmb ji di fayee ko ay millions yaakaar naa ni man sama wàll da cee ne te incha allah lu may yox la jëli ko ndax maa ko moom maa ko fa am. waa ñuy laaj pause gi ñàkk jàppale la woon wala lan moo taxoon nga indi pause gi lan moo ko waraloon. waaw loolu tamit nag li ci gën a ëpp solo loolu la parce que tamit dañoo nekkoon ci gox boo xamante ne loolu nag c'est pas forcé parce que gars yi gëmuñu woon làmb mais bi ñu demee ba bàyyi bañ toog ba benn instant gars yëpp bëgg làmb di dem seetaani làmb te man am na comme que am naa ci wàll ma ne nag loolu du fi amee kenn du toog ñëpp laay àndal dem stade yox la jëli li ma moom rek foofa jooy ak mais dikkam est-ce que xam nga ki ngay bëreel carrément surprise bu jàmm gën est-ce que xam nga ko. waaw balaa boobu damay woo Géejawaay 54 ASC yi du ma ne jàppoo du ma ne manko di ma ne déggoo képp ku doo deretu Géejawaay di daw sa yaram rek jàppal ni dikkam mi ngi lay woo ci làmb ji di la jox rendez-vous samedi le 28 incha allah ñu ñëw sama buntu kër ñu àndandoo dem stade surprise ni ngi may laaj nag wax dëgg li may wax ci moom du bari ndax li ñu boole ku ne xam na ko yaakaar naa ni maa ko jiitu ci làmb te moom xama amaana expérience bi ma am ci làmb amu ko kon konk dama koy bàyyi bis bi ba bis ba ma ñëw xama defal ko bagage jooy bi mu jeex inchallah. mais surprise seetaan naa ko de mais mbootkat la de. waaw loolu moom man moom wax dëgg bu dee mbootkat la rek amul solo ndax man moom xama fii la buujoo quoi. waaw parce que surprise mën na xeex de. waaw mais bu loolu fii la buujoo ndax man bu ma woowee naar ci guuxum soow moom yaakaar naa ni surprise bu mënee xeex rek loolu sama arrangement lay doon parce que man moom wax dëgg ku ma xam dëgg xam ne man moom wax dëgg xam nga yàlla xam na loolu. dama ni ñii di yuuxu ni ci ginnaaw ñëpp ci ginnaaw la ñuy toog yow yaay dugg ca géew ba mais état bi changement bi ma gis nii lan moo ko war ak lan mooy sa secret changement bi nii. waaw mais làqatu liggéey rek ànd ak ñi ma war a ànd ak sama waa écurie di gërëm waa écurie bu baax nag coach El Hadj Diop wax dëgg Gris Bordeaux lu metti la may teg barke Serigne Saliou waa écurie ba awma seen fay du ma tudd tur ndax muy ki ci gën a doon xale ba ki ci mag ñoom ansu gars yi dañuy sonn ci gars yi trop moo tax yàlla mi am fay yàlla na leen yàlla fay di gërëm tamit sama ménagère Zalba daf ma bëgg bi sama licence génnee la lendemain la ma jox combat muy koo xamante ne sama bàyyi woon lamb da ko naqari woon trop xama di sant nag bu baax ndax xama waaw di sant bu baax daal xama bëgg a woo tamit ñi nga xamante ne wax dëgg dañ ma jàppale ci combat bi mooy tey jii Mama Ndiaye dafa yëkkati xaalis bu bari jox ma koy ñaanal bu baax barke Serigne Sall ndax moom politique boolewuñu El Hadj Seye yëkkati xaalis bu bari jox ma sama mag jooju kooku sama mag la Samba Gueye ñett doomu Penda Naar yi muy Galas Ndiaye Samba Gueye Pape Kassé ñoom dañoo booloo ne dañuy dimbali dikkam ndax xaalis bu bari lañ njëkkati jox ma Mama Pina borom pharmacie Canada ak jëkkëram Pa Abbas ak waa pharmacie ba dañoo dajale seen xaalis barki Serigne Saliou Mbacke jox ma ne ma demal nga daan nga ñëw di gërëm tamit sama grand frère Modou di gërëm bu may gërëm waa kër ga ci sama grand frère laa koy jaaree muy Modou Diouf ndax tey jii li ma bu dooleel ba ma ñëwaat ci làmb ji moo ne ma boo gisee avance jëlal bul xalaat dara xam nga di gërëm tamit Omar Mara ñaari Omar yi maa ngi leen di gërëm bu baax képp kuy jàppale dikkam te nga xamante ne tudduma sa tur rek xamal ni barki Serigne Saliou yaa ngi sama xol bi parce que ñi ma jàppale ñëpp mënu ma leen ko ñu mënu maa tudd seen tur ñoom Idi Mara xam nga bari nañ
nañ daal waaw maa ngi sant daal ñëpp di woo nag waa Sam saret ba maanaam fépp ku doomu Géejawaay nekk Pàkk Baye Moussa marché bu bees café ga Canada même waa Laqale maa ngi leen di woo ci combat bi parce que foofu dama faa am ay nit man damaa juddoo Pikine mais lépp lu ma am Géejawaay laa ko amee dama faa am samay am di jàmm yoo xam ne fu ma jugee dañuy jug maa ngi leen di woo ci combat bi di woo ñëpp di woo waa marché Sam cag-cag yi cag-cag waa fiñ mi waa 100 mètres tamit may ñaanal ña fa nekk yàlla jëlee leen fa te ñu bañ a ci tee dellu ñi nga xamante ne dañoo tawat yàlla wéral ñi nga xam ne tawatuñu yàlla bu ñu tawat yàlla nañuy sant bu baax di gërëm tamit waa koñ bi ndax dama bàyyi sama koñ mu am dese ma jóge fa ñëw fii ci koñ bi di leen déranger kon yaakaar ma ñëw ñu yaatal ma ne ma defal lu la neex yow suñu doom nga kon donc maa ngi leen di sant bu baax di sant tamit sama waa koñ wax dëgg dañ maa bëgg man yàlla dafa dogal gars yi dañ ma bëgg rek xaw ma nu mu demee noonu di gërëm waa Àjjana 5 prési waa Zoom maa ngi lay bëggee yow prési Àjjana 5 du ma la fàtte yow boolu dimanche yi waa Àjjana 5 nee nañ ca kaw ca kanam waa Ngomes duñ ma laaj dara barki Seydina Mouhamed waa Ngomes fu ma jugee fu ma ne leen ay ca rek ñu jëm fi nii fayu ma leen dara dañoo ñëw sama écrit répétition barki borom Touba di ci juutal Yiisu mi nga xam ne moo leen jiite mais nag bàyyiwuma Ngomes kenn ba ci seen papa di leen ñaanal wax dëgg néega ni déwén mu bañ leen fa fekk leen fa seen morom yi ne bitim réew ñu am xaalis bu bari ñëw waaw boole ndeysaan kii sama booy la ndeysaan moom daf ma gis rek bëggal ma boppam hasardement la ñu gisante mu ñëwoon koñ ba di jël si almaam yi barki borom Touba mu ñëw fa bëggal ma boppam di ma woo di ma nemmeekoo ma ne ko yow bis bi yow kenn du la boole ci bis bi ndax yaa ngi ci biir yow it di la gërëm ndax yow da nga waroon a ñëw ànd ak say site mais nag dañoo jiwaatloo moo tax mu demee noonu mais maa ngi lay sant sama grand bu baax nga Ibnu Mariama waaw léegi looy wax supporters yi ak biir yi nu muy demee ak yooyu yëpp xam nga yooyu yëpp da cee mat a jàllale ndax ndaam lamb la waaw supporters yi moom li ma leen di wax mooy booy yi xale balaa benn mag a am ticket xale yi dañoo am ba pare ndax man xale yi laa tippoo nañu ñëw ku ci ñëw say batu dina la jox ticket ku ci ñëw say batu dina la jox ticket gratuit maa ngi woo ñëpp nag képp kuy doomu Géejawaay rek tay wala ñu deret bi waaw waaw waa Asikoy waa jàppoo tamit wax dëgg ñoom it ngàcce ngaalaama sama boy di ci jiital nag prési mooy Ousmane rakku Papa Jara moo mobilisé booy ñu ñëw fii jàpp ci affaire yi waaw maa ngi leen di sant bu baax a baax maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax di wax booy nag ñu ranger affaire yi ñu ranger siège yooyu barrières yi ci la bokk waaw tubaarkàlla maa ngi jégalu bu baax. jërë ngeen jëf kon sant nañ ñëpp gërëm ñëpp open press bu neex bi ndeysaan way asalaamaaleykum mbooloo bi maa ngi leen nuyu di nuyu waa tund Géejawaay bi yëpp mais di kam li may laaj gëj bëre bi lan la woon. waa nekkoon ci sama ruq rek xawoon na découragé xam nga li ko ëmb bari na wax dëgg buñ ko naree wax rek duñ fi jógee mais nag dañuy sant yàlla ba ñu yàlla mayee bu wér ak tal ak fekkee ba ñu dellu si waat ak suñu coobare kon sant yàlla la quoi. mais gëj bi nga gëj bëre est-ce que tamit boo ñëwaat dig arène nationale doo bett repère. non parce que man maa ngeeg staff maa ngeeg encadrement boo xamante ne maa ngeeg ñoo xamante ne dañoo xam làmb wax dëgg kenn ku ne coach Alaaji Diop yaakaar naa ni amatoo leneen loo xamante ne mi ngi ñuy teg ci code di ñu wax fi ñuy jaar na ñuy doxalee yaakaar naa ne bu dee expérience moom ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax ndax li ñu gëj ci làmb ji daal ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax incha allah. li ngay gëj bëre est-ce que dikam moo ngi doon contact lu mu waree di liggéey lu mu waree ndax suuf arène nationale bi boo entraînement wul doo ko mën a liggéey. waaw boo gisee li ma tuus fii xam ne fii.